الذكرى TV. الذكرى تنفع المؤمنين. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. jërëjëf Seydi Mouhamed Jim Ñang ca Gambia ci laaj bu am solo boobu mu fi yónnee aju ci sëy. mu ne ana yenn critère la góor war a xool ci jigéen ba tax mu koy ñaani soxna ndem ay jullit lañ, ak it yenn critère lañ war a xool ci ku góor ki ba tax bu ñaan see soxna ñu may ko. la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Seydi Muhammad yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jàngalekat bu mag bi leeralal nañu loolu ba mu leer naññi. bu njëkk bi mooy yan critère la góor war a xool ci jigéen ba tax mu ñaani ko soxna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne muy diina. boo ne diina nangoo jaamu yàlla nga ca, déggal say waajur nga ca, tabarakallahu demeet ba muy jeex. waxee ko nag ci façon waxin boo xam ne njàngale mu yaatoo yaatu mu ngi ca xadis boo xam ne imaamul Buxaari soloo na ko, imaamu Muslim soloo na ko, mu jugee ci xadis abi hurayrata radiyallahu anhu. abu hurayrata ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tunkaxul mar'atu li arba'in li maaliha wa li xasabiha wa jamaaliha wa li diiniha, mu teg ca fadfar bi daati diin taribat yadak, maana wa illa taribat yadak. xadis bi ba ko imaamu nawawi di firi rahimahullah mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy xamal ne ci aada bu nit di jug di takki soxna am na lum gis ci moom ba tax mu di ko takki ji ci ñeenti mbir yi. mooy benn, daa gis ne soxna si borom alal la kon naa ko takki ndax ma tekkee ca. wala daa gis ne borom askan la mu ne kon naa ko takki ndax askan wa. wala daa gis ne borom taar la mu ne naa ko takki ndax taar ba. wala daa gis ne borom diina la mu ne naa ko takki ndax diina ja. kon ñeenti yi nit ku jug di takki rek am na loo ci gis. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag tànn ci biir ñeenti yooyu diina nekkoon fadfar bi daati diin, na nga góorgóorlu yow ba booy uti ka ngay songi na nga ko songi ndax lan diinaa nekk ci moom. mu teg ca taribat ya daako kooku tëkku la wane ne boo defut loolu boo tànnut borom diina mu ne dóor nga sa loxo ci suuf. mooy li olof di wax dóor nga sa loxo ci ëkk rek, perte nga. lu tax bu dee da ngaa takk jigéen ndax alal la, bu alal ja jeexee nga ñàkk, bu alal ja jeexee mu jeex. bu dee da ngaa takk jigéen ndax fa mu bokk mu ñëw jikko jam xamee wuteeg jikko yi fa mu bokk, par exemple da nga koo takk ndax famille sàngam la bokk, jikkoom ak jëfinam uteeg jëfi famille boobu, perte nga. bu dee da nga koo takk ndax taaram, taar saxut, bu taar ba jeexee jeex na, taaru jigéen ndaw la. waaye bu dee takk da nga koo takk ndax diine nag, diine mooy loo xam ne nu mu gën a màggee diine ji di gën a yokk, nu mu gën a màggetee diine ji di gën a rafet, kon kooku perte woo. moo tax mu ne fadfar bi daati diin, soo ko deful rek taribat yadak. kon da nga dégg ci xadis bi ni ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal mooy ne koy takk ji ëllëg na nga seet ci moom diina. boo gisee ci moom diina te déggal say wajur, nangu leen a topp, nangoo jaamu yàlla, loolu yëpp mu ngi ci biir diina. mu ne dugg ca, ndax boo ci duggee kooku yiw rek nga cay fekk incha allahu taala. waaye beneen bu du diina rek bu la ca dugalee tabaarakallahu mën naa am nga am ca mbetteel. soo amee koo xam ne nag daa am diine ba pare boole ca bokk ci askan wu ràññeeku mu gën a baaxati. ku am diine ba pare bokk ci askan wu ràññeeku boole ca am taar mu gën a baaxati. bu ca boolee nekk di borom alal ba tey mu gën a baaxati. waaye daal yow la ngay jiital na nekk diine rek. gannaaw diine am na lu ca toppati mu gën a baax. bu dee diine képp fa nekk it ba tey mu baax. waaye leneen loo tànn te diine nekkul ca rek boo demee ba ci biir da nga ko réccu. lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi du waxantu te it lim ko waxee noonu lañ koy gisee ci jamono saa su ne. ñaareel ba mooy ana ban yan critère moo war a nekk ci ku góor ki ba tax bam ñaan see soxna ñu war koo may. kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko ci xadis boo xam ne imaamu Tirmidi soloo na ko, Ibnu Maaja niki noonu soloo na ko,
mu bokk ci xadiisu abi hurayrata radiyallahu anhu foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ne ida xataba ilaykum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuuh illa tafaalu takun fitnatun fi l ardi wa fasaadun arid aw kama qaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ne bu leen nit ñëwee labat si yow ndaw si bu la ko góor ñëwee bëgg si yow parent bi bu la ko góor ñëwee ñaan si sa doom mu ne na ngeen seet diinaam ba xam boo ne diina ndax nangu naa julli ndax nangu naa woor ndax nangu naa joxe azaka demeet ba muy jeex bu ñu xoolee gis na loolu rafet na kon gërëm nañ diinaam mu ne na ngeen seet xuluqahu jikkoom jikko ja muy jëflanteem rek kooku naka lay jëflanteeg nit ñi naka lay jëflanteeg ay mbokkam boo xoolee gis ne jëflante ba rafetul bul dugg boo xoolee gis ne jëflante bi rafet na gannaaw diine ji rafet na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kooku bu leen ñaan see na ngeen ko may yow soxna si bu la kooku labat see na nga nangoo sëyal ko fa zawwijuuhu tabarakallahu jikko jooju sax ci la mag ñi doon tibbee seen waxu olofal boobu ne ku toppatoo sab aawa maanaam ku yor sab aawa nanga ko war a yoree ñaareel dalay yomb ndax ëllëg foo songi ñu ne kii du jëkkëri diw ñu ne kooku kat ku toppatoo la kooku kat ku mën a yor la kooku kat ku nangoo yor la bu ko defee la ngay uti yomb la waaye bu dee yow daal sab aawa la nga ca xam muy fitnaal aka naqadal aka méttital ak xoñeñal ba nit ñi xam ko ci yow foo dem ëllëg ñaani buñ la mayee rek dañoo xamul li xew ndax dañ naan kii du jëkkëri diw ñu ne kooku fitnaal ak nangam rek kon nit ki ci ni ngay jëflanteeg nit ñi ni nga jëflanteeg soxna yi nga mos a am ni nga jëflanteeg say mbokk noona yonentu nee na nañ cee xoolee ba xam buñ gisee ne rek loolu rafet na gërëm nañ ko kon kooku fa zawwijuuhu na ngeen ko may soxna bu leen ñaansee na ngeen nangu mu takk leen bu leen labarsee yéen jigéen ñi mu teg ca wax boo xam ne tëkku moo ca topp ne illa tafaaluhu su ngeen deful loolu mooy lan koo xam ne am na diinaam rafet na jikkoom rafet na ñëw ñaan si leen ngeen lànk bañ koo maye kon ku ngeen fay xaarati xanaa di mooy borom alal wala borom daraja yonent bi mu ne bu ngeen demee ba yegg foofu nag xam leen ne fitna mooy nekk ci kaw suuf ak yàqute goo xam ne yàqute gu yaatu la te loolu neex naa dégg su fekkee kii ñëw na ñaan si mayuñ ko te yàlla dogal na ne boo seetee nit ñi jamono buñ mën di toll ñu am ñi ñu néew la ñuy doon ci biir ñu ñàkk ñi waaw léegi nag kii ñëw ak jikkoom ñëw ak diinaam ñu lànk bañ ko may di xaar borom alal loolu fan la ñuy yóbboo danañu yóbboo ñu gën a bëri ci suñ jigéen ñi danañ lambu danañ toog duñ sëy ñi gën a bëri ci suñ góor ñi danañ toog duñ am soxna boobaa fitnaak mooy yàlla juddu tabaarakallahu yàqute daj adduna bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax lii daa mel ni taya ko taxoon di wax wa illa tafaaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasaadun arid kon suñu tënkee ba tey ki lay ñaan si daal yow ndaw si wala yow kilifa gi ki lay ñaan si doomam seetal ba xam tabaarakallahu borom diina la bu dee borom diina na nga xool jikko muy jëflantem ak nit ñi ndax ku nangoo liggéey la ndax ku am métier la yooyu yëpp ci jëflante gi lay dugg soo ko seetee gis na loolu rafet na bu la ñaan see yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na may ko soo ko mayut fitna rek mooy am moo tax imaamul Ghazali rahimahullah mu ngi nettali ci Ihya Ulumuddin mu ne imaamul Hasan dafa am benn waay bu mos a ñëw ci moom ne ko sëriñ bi man de sama doom ju jigéen ñu bari dañ ma koy ñaan ci góor ñi te xaw ma kan laa ko ci war a may ma lay laaj sa xalaat sëriñ bi na ko boo demee seetal ka ca gën a ragal yàlla nga may ko ndax ñaar rek a mën a am su bëggee ndaw sax dana ko teral su ko bëggul du ko tooñ mooy lay àq ci moom du ko xeñ mukk ndax ragal yàlla gaay tax du ko tooñ kon gis nga ragal yàlla am solo muy diina muy jikko kum nekk ci moom bu la ñaan see may ko bu ko bëggee dana ko teral su ko bëggul it du ko lor mooy du ko tooñ mukk du manquel àqam mukk ndax ragal yàlla ga nekk ci moom ci xadis bii yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd diina tudd jikko sax ci la imaamu malikin radiyallahu anhu tegtaloo ne kon nawloonte gi ñuy wax ci sëy mooy diina rek diina képp mooy nawloonte ci li nga xam ne moo di sëy waaye du nit ñi ko bëri ci nit ñi jàppee diina daal mooy nawlawante ci li nga xam ne moo di ab sëy loolu la imaam malikin radiyallahu anhu jàngale te ci xadis bii la ko tibbee kon soo tënkee ñoom ñaar ñëpp yonent bi ci lim leen boole rek moo di diina moo di li nga xam ne moo di jikko kii ñaan si bu dee borom diina la borom jikko la nañ ko may ndax yooyu ku ko xam ñàkkoo dara yow mii ñaani it na nga fexe ba ka ngay ñaani seetal ci moom jikkoog diina
su nekkee ci moom kooko am yaakaar, bu nekkul ci moom nga dem seeti keneen. waaye boo fa rombee diina romb fa jikko, taarab képp dugal la, wala askanaw képp dugal la, wala tabaarakallahu alali kese dugal la, loolu kër boo ko gisatul rek ñàkk nga. kon taribat yadaaka gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon day daal di ñëw ci sa kanam. wa shukran.